abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñaar ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñett rafetul dafa daje ak àllarba ji mujj ci weer. ñaanu bis bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te tàbbal ma tàbbiwaay bu tedd ëllëg bis penc. allahumma axfir li danbi wa adxilni yawmal qiyaamati madxalan karima. allahumma axfir li danbi wa adxilni yawmal qiyaamati madxalan karima. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne: yëg leen ne dàggasante ngeen ci lu ngeen xam ci mbiri Isa. lu tax ngeen di dàggasante ci lu ngeen amul xam-xam ci mbiri Ibrahima? yàlla xam ne te xamu leen. suratu Ali Imran aaya juróom benn fukk ak juróom. antum haa'ulaa'i haajajtum fiimaa lakum bihi ilm falima tuhaajjuuna fiimaa laysa lakum bihi ilm wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen bëri reetaan yu bëri day rey ab xol. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tuksiru daxika fa inna kasrata daxiki tumiitul qalb. rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h38, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h38, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. timis 19h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. gee 20h42, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. di so 19h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.